du ko natable lan nga ñu mën a wax ci aji dem gi. Baye Djily maa ngi leen di nuyu Modou Bey di nuyu Cheikh Nguer daanaka mënumaa wax ndax yaram bi benn sutante na te gëj ngeen maa dégg ci yu mel nii mais circonstance mooy waral lenn li ndax ko xam Garga xam ma te yow mii Djily war nga cee fekkee tuuti dégg ci tuuti koo xam ne ba muy commencé làmb ngeen ànd ba muy bëreeg Moussa Ndoye yéen a ngi ànd ba ñuy préparé Moussa Ndoye fële ca gannaaw ne lañ ko préparé noonu fële donc am na cër ak relation ak loo xam ne seq nañ ko ma Garga daanaka oto bi ma daan dawal sax dañuy dem ba ne oto Garga la ndax foo ko séenee seen ko sama kanam bu bëree làmb ba pare sama kër lay nekk ba 2 heures du matin ma indi ko fii Parcelles doo ko dem tëdd kon ànd ak mbër ba lu mel nii tey dal ci kawam fekk ko fi bëgguma woon sax wax mais moom Garga ak Saliou dama leen koy jaale di ko jaale sama bopp ndax maire Juma kenn la nekkoon ci man doo ko dégg muy coow doo ko dégg muy wax doo ko dégg mu sëqat lu ko neex ak lu ko naqe doo ko xam te Garga sonn na ci moom lool torop defal na ko lu ne néegam sax bu ko mënoon menace dana ko menace ñawal na ko defaral na ko ndékki parce que fekke naa waaw lu ne def na ko ci lu ne te leer na ma fa mu nekkoon États-Unis lu ne yónnee na ko fi Sénégal pour maire bi nekk ci condition yu baax di leen ko jaale ñoom ñëpp famille bi yëpp ak as mi fi nekk seen mag maa ngi leen di siyaare daal Djily di leen bëgg bu wér di leen ñaan a jàmm di ñaan aussi maire bi fa mu tëdd ci suufu Cambérène suñu borom xaaral ko àjjana jërëjëf Modou jërëjëf. coach sa ngi ni toog yaa ngi dégg muy lu tiis bu métti nag ndax tukki bàyyi sa waajur dem tàgg ko wan ko ginnaaw mu làqu loolu tiis la bu métti rawatina ndey ak ndey nu mu fooree ci doom kon ñu ngi leen koy jaale ñu ngi koy jaale Zos di ko jaale écurie Dóoraat di ko jaale Parcelles 1 ba 26 muy Rock Énergie muy Parcelles mbooloo bàyyiwuñu kenn ndax tey ñëpp fi teew Papa Sow gis nga ko léegi nii mu ngi teew ànd ak waa Rock Énergie surtout nag waa Jàmbar production kon nag loolu dafay loo xam ne tiis la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ak lu làmb ñoo ñàkk yaay ju baax la woon mère Juma ñu ngi koy ñaanal fee mu tëdd tey suuf Cambérène yal na ko suñu yërmande suñu borom fekk ak ñu fa tëdd ñëpp di sant bu baax ak lu làmb di ko tàmbale ci Bira Sène di ko jaale ndax tamit Bira am na ci cër ndax Zos bu ñàkkee Garga ñàkk Dóoraat ñàkk Parcelles mbooloo ñàkk Rock Énergie ñàkk écurie Sa Ndiambour ñàkk écurie Boy Gandiol ñàkk Parcelles gépp ñàkk jabootu làmb yëpp ñàkk kon dafa laaj ñu jaale ko Bira Sène muy jiite lamb ji di ko jaale bu baax di ko jaale axlu lamb yëpp bàyyiwuñu kenn di ko jaale Mame Less ndax kii moom indi woon fii ci sama yaay Juma keroog ba Garga di bëreeg Moussa Ndoye lamb ji toog mu waxtaan mu yaatu si lamb kon lamb ngi ne moo ñàkk dañ ko ñaanal nag suñu borom yërëm ko si barke weeru ko rafet na ci njort daal ndax weeru koor gi mu jógee rafet na ci njort bu baax a baax di ko ñaanal fi mu jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu ci barke Cheikhul Khadim barke weeru koor jërëjëf Baye.